ñu dellu si waat seen émission sunu kaay yi fii ci sunu label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi sunu kaay di rendez-vous incontournable bi ñëpp di xaar di jëlu namoon nañu téléspectateurs yi ñooñ tamit namoon nañ leen merci beaucoup aussi si encouragement yi coup de fil yi di laajte fan la équipe bi jaar ñoo ngi nii demuñu woon fenn dafa fekk ni mënoon nañoo jël congé du dëgg liggéey day am congé day am repos wala lan la woon kaala de ah waaw kenn congé une semaine yooyu noonu bàyyi leen rek noonu du dëgg voilà en tout cas ñi ñu doon laaj ñoo ngi nii seen plateau sunu kaay yi ci sunu Label TV ngeen mun ñu suivre donc tous les jours bés bu ne lundi ba vendredi 10h ba 11h ñu àndandoo donc traité ndoo li nga xamante ne ñooy kaay yi gunge leen pendant 1 heure de temps ku ci nekk rek ci bërëb bi nga xamante ne émission bi fa la lay fekk ci kaw loolu ma ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy DJ Lou ak bàjjan Maymouna Gueye di bàjjanu gox bu Guédiawaye poste de santé bu amoo tefes tey nag mu ñëw def tout blanc def tàggal bu rafet bu chaume ñëw ak teint noir bi bàjjan nuyu naa la maa ngi lay fay may commencé si auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu ñaari waajur ñu sant suñu wasila yi man ñu may owee soppee Allahamen jigéen taal bi Allahamen jigéen Thiès di nuyu suñu borom kër bi xam ne moo ñu bàyyi ba tey ba ñu mën a ñëw fii teew si fii macha allah ñu lépp ñu ngi koy def si ndigalam ñuy nuyu tamit sama yaabooy Fatou Sène di nuyu DJ Lou ak ñi ma fekk yëpp am naa tamit sama turandoo maam bu ñuy wax Babacar kii Moussa. sama maam Moussa Gueye la tudd. dëgg la waaw day sant bu baax. bisimilah. d'accord bàjjen jërëjëf bàjjen ba léegi day wéy ci ay ndigalu borom. mais dafa c'est normal ay jikko maam ya. jikko maam ya daal suñu waa poste santé Ama Tefes. di nuyu suñu ICP monsieur Niang. di nuyu madame Dir. suñu sage-femme. di nuyu. groupe bi yëpp macha allah ñun tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di jëlu xam naa dinañ ci ñëwaat ma bàyyi la nga nuyoo waaye wax na lu am importance nee na ci ndigalu borom këram am na importance ay yaru maam yàlla nag waaw jeex na kon ñoom ñoo xalli yoon ba tey ji voilà c'est important di ko nuyu bu baax a baax di ko remercier di nuyu suñu téléspectateurs yi Fatou une semaine yi nii message yi ma jot ak appel yi ma jot immigré yi taay di ñu xam lu xew Sénégal parce que seen télé bokkul ak yeneen télé chaque jour même thème mais vous parfois vous faites la différence voilà leen laal fu ne appel yu ma jot immigré yi sénégalais diaspora yi nekk bitim réew ay appel ay message di ngeen lu xew seen cas suñu cas yi gisituñu ko voilà xamuñu lu xew Sénégal dañoo repos di remercier encore une fois nos fidèles téléspectateurs téléspectatrices fii ci Sénégal partout dans le monde entier à travers sunu Label TV di leen jaajëfal bu baax waa di kontaan ci yéen di leen wax te ñëwaat nañu sur le plateau voilà. doo ko fa yemal doo ko fi yemale. waaw baax na d'accord très bien voilà donc seen émission sunu kaay yi ñu dooraat ko li nga xamante ne moom mooy fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier ñu fas yéene waxtaanee dak toute la semaine ak semaine bii di ñëw li nga xamante ne moom mooy éducation tey ñu nar a laal li nga xamante ne mooy yar comme ni ñuy wax rek éducation yar dafay di loo xamante ne moom mooy base toute société ak ci lépp lu mu mënti doon bu fa yar manqué je pense que leneen mënu koo réussir. voilà ba tax tey ñu nar a laal li nga xamante ne mooy yaru démb ak yaru tey yaru démb naka lañ ko doon defee lu ko waral ak lan la ñu indiloon ci lu baax ci société bi wala ci loo xamante ne aussi waroon nañ koo defar ci société bi ak li nga xamante ne moom mooy yaru tey aussi naka lañ koy defee lan la ñu indil ci société bi ak lan lañ ci war a defar aussi je pense que bu ci nekk rek am ngoon nga lu baax loo xamante ne mën nañ ko fa jël ak loo xamante ne xëy na war nañ ko mën a defaraat pour en tout cas dimbali suñu ndaw yi ak gën a defaraat suñu société mënaat cee ànd ak comme ni ma ko waxee sànq DJ Lou ak suñu
bàjjan Maymuna di massawu aussi nag ñi nga xamante ne ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci accident bi nga xamante ne am na ci axe Louga Saint-Louis mu donc benn bus boo xamante ne dafa laalanteeg benn camion mu def 19 morts je pense mooy fukk ak juróom-ñeent su ma juumulee ak ay blessés yu bëri bàjjan je pense que bi ñuy mujjee wax yaa ngi woon tamit ci yoonu tukki. noo jàngatee tali bi. waaw bi may woo noonu boobu maa ngi nekk ci yoonu Louga. doom dem ziyaaru sëñ Bachir Tall. fa la ñu demoon. ndaxte sëñ Bachir Tall korole maam Alaaji Njegéen lañ. waaw moo tax ñu demoon foofu ziyaar yi. xam nga taaliba Cheikh moom lu mu dégg ci taaliba Cheikh rek day dem waaw noonu la loolu moo taxoon ñu jóg def di trajet boobu. yoon wi tamit nekkoon yoon bu xat. bus yi duñu may yeneen oto yi ni ñu doxee. wala ni ñu dawee. doublé bi bari na. doublé bi ñuy doublé bari na torop. te nu leen neex la. te lu leen neex la ñuy defee. même bi ñu ñëw si Chérif Aïdara dafa wax ne. képp koo xam ne doublé nga. wala nga def nga naka su noonu bu ñu ñëwee nañ la clamé. ndax accident yi fi passé dafa métti ñu ngi leen di jaal. bii xam ne moo njëkk a am. ñaari bis yi daje. ñii mu koy massawu ñun bàjjenu gox yi di ko massawu lool. ndax bu ñu sañoon nit ñi dañuy tukki si jàmm. ñëw si jàmm. ndax ñun bàjjenu gox yi jàmm rek la ñu woote. ñu tamit di wax ne nañu bàyyi doublé yi ñuy doublé si tali bi. te tali yi dañoo waaw tali yi dafa xat. boo demee diggante Géejawaay yi côté yooyu xat yaatu na waaye diggante. boo jot passé Thiès jëm si biir dëkk bi tali yi dafa xat. tali yi dafa xat kon na dox ndànk daw ndànk dal ndànk te tamit di nelaw yu doy bala ñuy jël oto yi. loolu am na importance. ndax sama borom kër sax dafa may wax ne ma boo tukkee fanaan booy ñëw bul xëy suba teel rek nga ñëw. ndaxte chauffeur yi dañuy gëmmentu. waaw ndax dañuy gëm seen nelaw yi du doy. nelaw yi du doy. donc da nga leen di bàyyi ba ñu yeewu. dañuy bàyyi ba ñu yeewu. ngeen doog a jël oto yi. wax na dëgg kay. en tout cas di ci massawu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo jot ñàkk seen bakkan yàlla fi ñu jëm donc gën a leen fi ñu jógee comme ni ko bàjjan waxee rek daw ndànk dal ndànk wàññi doublé yi te di nelaw bu doy balaa ñu jël oto yi parce que ay bakkan la ñu yeb. je pense que secteur transport bi moom weer yee ñu weesu santé bi la woon mais bii nii ci 2023 bi secteur transport bi moomee boobu foog ñu kaa ko di jëlu mais tu me disais que da nga am benn coup de gueule quand même. Fatou coup de gueule moom parce que fan yi yëlu weesu ginnaaw ab benn sénégalaise bu ñu sakku fale ca diwaanu Turquie et c'est inadmissible. C'est inadmissible. Dañu ko violer par force. Et moi je crois que violation faite aux femmes Sénégal fii rek la yem ndekete c'est partout dans le monde entier. C'est partout dans le monde. fépp la et c'est normal bu ñu waxee éducation te loolu ci éducation la bokk ku am éducation bu baax man xam naa doo am sañse doo am yéeg-yéeg di sàkku nit boo xamante ni par force ala kulli xaal nga bëgg a tëdd ak moom par force parce que éducation bi moo manqué da nga amul éducation ñàkk yermande ak ñàkk yiite moo la dal c'est loolu dañ koy ñaawloon ñu lañ ko loolu Sénégal bépp partout dañ ko ñaawlu. yow en tant que góor nga ñaawlu ko noonu. waaw mais bien sûr. lan la def ban effet la def. non loolu man loolu maanaam li ma ko mënul imaginer. maanaam loo xamante ni imaginer woo ko mosoo ko imaginer xalaatoo ko. ñu wax la ko nii si yow en tant que góor. yërmande bi nga am si jigéen. ak ñeewante yi nga am jigéen yow nga gis sa morom góor mu sakku jigéen par force mu neex ko mu naqari nga bëgg a tëdd ak moom par force ak lu mu metti noonu par force non loolu Fatou dafa ñaaw loolu. dafa ñaaw loolu de bu fekkante ne góor ñi ci boppam ñoo koy ñaawlu bàjjan peut-être que bu ñu demee ba fi de quelque temps di ngeen ko bàyyi parce que yéen a koy def bu ngeen demee nag ba am ñi koy ñaawlu di ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy def xëy na changement dina am. voilà en tout cas ñuy massawu aussi suñu consœur boobu nekk Turquie nga xamante ne donc dañ ko viol collectif ñu jotoon ko ci tëj prison mais bon bàyyi nañ ko parce que dañ ne carte de séjour am permettre pour mu liggéey. Mais je pense que aussi suñu diplomatie en tout cas dina ci def li nga xamante ne jéego yi nga xamante ne moo ci war pour en tout cas ku jigéen kooku noonu daan yi war a nekk ci yi ñu war a daan ñi ko violé ñu daan leen ko lépp rek ci éducation la ci yar bi la je pense que éducation bi du Sénégal kese fépp la sooxe bàjjan. éducation bi moom fépp la sooxe.
ñu ne suñu Sénégal gi dañu war a jóg taxaw takk suñu ndigg boo ñu takk seen ceinture ñu xool éducation ñi mu war a doxee xam ni ñu ko war a tërale ndax ñun démb si suñuy maam boo daan xëy c'est comme ñun jullit dañuy xëy julli jàpp julli ñëw tàllal suñuy maam loxo mu jox ñu yóbbal ah di ko yaa ngi dem mu ne waaw mu ne ah na nga xool famille bi ni ñu mel xoolal famille bi ni ñuy doxalee bul def lenn loo xam ne lii jéggi na famille bi si ni ñu doon doxalee nga ne waa maam maa ngi dem ndax ñun suñu maam yi dañuy jege ñoon suñu maam yi ndax maam dafa am solo si société mais nee nañ maam yi dañuy yàq sët yi de déedéet am na maam yu yar de am na maam yu yar de wala ñoom seen façon mooy gën a yarin bay may gën a ànd ak maanaam teey ak intelligence que waajur yi xam nga maam di nga yar njaboot gi yar sa sët te doo ko sonal foofu la wutee waaw foofu la wutee mën nga yar sa sët bëgg ko lool yar ko teg ko fi nga ko war a teg te doo ko sonal am na maam yoo xam ne nii nag dañuy violent soxor si seen sët yi am na waaye li si ëpp nag maam day moom la gën a bëgg moom sët moom si xol la koy def si xol la koy def moo tax bëggul sëtam pakastalu bëggul sëtam def loo xam ne dañ naa accam wala sëtam dugg si loo xam ne lii buñ ne fu mu bokk ñu ne kër diw la bokk ñu ne ah kii da war a woon a man mu doon gàcce ci ñoom waaw mu ngeen gàcce ci ñoom loolu moom dañ ko daan daw bu baax léegi moo indi woon sax maam yi di léebal seen seet yi doo ñu may benn léeb rek ci benn léeb bu la sa maam doon léebal noonu rek ci émission kaa bi nii rek suba teel gi nii bu gàtt rek nga laalal ñu ko xam nga léeb yi suñuy maam daan léebal rek comme tey man dama jege woon sama maam sama maam moo ma yar sama papa ak sama yaay cadre boobu foofu laa nekk génn ma feneen maanaam papa yaay maam ñooñu ñoo ma yar ndaxte société bu njëkk si biir kër gu mag fa lañ daan yaree xale yi fa lañ daan yaree goro yi fa lañ daan yaree papa yi fa lañ daan yaree yaay yi loolu moo doon tax ne jàmm rek mooy am si biir famille bi léegi nag appartement yi xew na léeg-léeg gis koo xam ne ki sax boo ko bëggee takk mooy ndax sa yaay ngi dund wala sa papa mu ngi dund non c'est que goro yi tamit da ngeen a lakkale de nag bàjjan goro yi rek man de sama goro man sama xarit la macha allah ak kooku am na chance sama goro sama xarit la ndax sama goro sonn lu ma woon mosuma am problème goro dëgg la waaye dañuy waxoon dafa ma reewal dëkkuñu woon waaye daan na dem tout le temps si moom d'accord sama yaay daan ma wax ne boo amee sa goro waroo ko nëbbu soo amoon sa goro da nga ko war a respecté te kii la jural jëkkër defal la ko ba mu baax amul benn sikk ba nga gis ko bëgg kooku da nga ko war a respecté dëgg la lépp ci yar bi la waaw loolu yëpp ci yar bi la ndaxte goro dafa sonn yor doomam tàggat ka di ñaan yàlla bu ëllëgee ma am goro boo xam ne dina ma noppal man noonu laa doxale woon ak sama goro lu ma am su ma ñëwee jox sama yaay mu ne ma dee demal sa goro waaye yaay yow nag yaa ma jur de mu ne ma demal sa goro daal la fuddan yére lu ne lu may jox rek sama goro waaw ba ci ne loolu est-ce que am na ba léegi waaw am na des na fi des na lépp ci yar bi la rek base bi des na noo ko yar bi la rek ndax sama yaay bi xam ne moo jur sama yaay bi xam ne sama maam bi xam ne moo jur sama papa dafa nekkoon ku yaatu ku oyof bëgg njaboot soo ko daan tubbal añam sax day ñëw tiim bool bi ñu añee di xool ba xam ndax suur nañu wala suuruñu mënoon naa ne yaay doxandéem la boolam mi ngi ko tubbalee yow nii dem di sotti si biir bool bi xam nga léegi waa noqi leen bu lay xiif noqi leen luy noqi leen noqi leen mooy lekk leen ci lébu jàppal boobu noqi leen waaw noqi leen moo tax sama maam boobu moo ñu yar si loolu tàggat ñu si loolu ba bi ma amee goro ko nga maay taawam bu mag ma jël royukaayam jaar si tànkaam
lu ma am denc pour sama goro. lu ma am denc sama goro. mu jig daa wane sama yaay sax comme que boo ko waxee rek mu ne dama yóbbu sa goro. man may dajale sama bopp direct rek di yóbbu di yóbbu sa goro. loolu la ma je pense que loolu am na importance di jëlu ba tey rek muy wane ne que par exemple yar bi nga xamante ne moom lañ def ci yow rek da nga koy maanaam perpétuer maanaam da nga koy defaat ci ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo ñëw et surtout maam yi dafa am importance ci li nga xamante ne moom mooy quand même éducation bi yow ban jàngat nga ci am di jëlu. waaw xam nga booy di jëlu xam nga yow génération jëmp ngaak wàccee tubay casquette bonde ñoomin peew ak ñoomin dindi xam nga bu ñu ne éducation yar bi depuis le bas âge la comme le mu jot a wax rek éducation démb ak tey mun naa ne dafa ute su ma ne dafa ute éducation démb ak tey am na différence mais ba léegi nii jamono fu ñu toll nii éducation am na ba léegi Fatou am na ba léegi mais ça dépend ki ngay éduquer ça dépend ki ngay éduquer waajur mun na yar doomam doom ji jël beneen éducation yu bokkul ak yaayam jël léegi c'est à lui de voir ban éducation moo ko arrangé parce que moom doom bi mooy xool ndax bii wala bee moo jamono boobu la ñu toll nii de mais sa yaay dalay yar ba nga xam ne yii éducation bu baax la ma jox yar bu baax la ma jox nga jëndee ci biti gis sa xarité wala sa àndandoor yi beneen éducation nga ne man dama tardé ndekete sama yaay lii ma ci lii ak lii man lii laa préféré nga jël bi daf may tardé lii laa toxla nga jël ko indi ko alors ko sa yaay éduqué wala loolu parfois da ngay gis sa doom nga ne ko man de jikko bi de xama foo ko jëlee man de joxuma la parce que am na yaay yu koy wax seen doom yoroo sama jikko bi foo ko jëlee parce que dëgg la jikko boobu joxe ñu ko seen doom dañu jël ci biti jëlaal beneen jikko yu bokkul seen yaay joxe leen léegi dañuy laaj bàjjan ndax yaay war na mën a yegg foo xam te na nga naan sa doom yow di jëloo sama jikko est-ce que boo demee bay wax loolu sa doom rek mooy que ni est-ce que yow mi yaay bi am fenn foo xam te ne xëy na xaw nga juum xaw ma noonu laa ko mën a waxee ci éducation doom sooxe ci éducation doom ji man sama bopp man mi nee naa sama kër amul taaw amul caat amul digg niñ ma yore woon noonu laay doxalee ñoom ba léegi ba fi ñuy am jabar ndaxte gis nga yaay warul jur doom ba pare na dama sonn wala dama tàyyi sama doom déedéet daf maa të da ngay def ba fa nga yem da ngay def ba ñëpp xam ne def nga tere ba xam ne ñëpp tere nga jàng ko diine bi nga nekk ba ñëpp xam ne jàng ko diine boobu nga nekk ndaxte gis nga doom waru jiitu waajuram da nga war a topp sa ginnaaw waajur léegi dañu naan njabootu kanaara la dañuy jiitu man bañ naa loolu da nga ko bañ loolu ndaxte yow boo juree sa doom yow yaa xam éducation bi xam ne moom la ñuy defal mu baax ba ñëpp naa eskay nga fexe def loolu sa njaboot bul ne sama doom am na lii ba tax duma ko wax wala toll na fii ba tax duma ko wax déedéet loolu boo ko defee dootoo responsable amatoo responsabilité lu am importance nag ci éducation bi gis nga doom dafa war a déggal waajuram su bëggee am barke muy si ndey ak si baay doom dafa war a topp tànk waajuram ndax ñu ne kii kan la ñu ne doomu diw ñu ne doomu diw war na mel nii si lu safaan déedéet kon ne fii am na fu mu ko jële moo tax gis nga xale yi da nga leen di topp si kër gi topp leen ba école topp leen ba fa ñuy liggéeyee maanaam waroo bàyyeeku daal waroo bàyyeeku da nga war a di leen di topp rek tout le temps yow waajur war a topp tout le temps man sama kër xale yi nee nañ damaa fiir bëri na ci maam yi nag ba ñaaba bu may julli sama kër bunt bi boo duggee si perron bi ngay teg damay jël diggante bunt bi ak perron bi fa laay la sama sa yaay bi surveillance kenn du romb kuy dugg dinaa xam kuy génn nga xam dinaa xam bàjjan boo nelawee nag day lay jéggi dem de man bala may nelaw maa teg sama buntu kër tey caabi bala may tëdd am nga am jabar am nga ñàkk am jabar yéen a ngi toog si biti mu naa dugg leen tëdd jot na tëj sama buntu tëdd xam nga sax yàlla na daal kan mooy ubbi waat sa buntu double clé sama doom assise day def tableau art ku nekk fay ñëw waaye dama koy trier de da ngay trier ñiy dugg damay trier ñiy dugg ci wàllu jigéen yi wala ci wàllu dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw pour yàqal ko sa doom am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour liggéeyal jox sa doom pour ñu liggéeyal la tableau am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour leneen xam nga boo siiwee rek
ku nekkee ñëw ku nekkee waaw léegi nooy def ba xàmmee ñi nga xamante ne tey jii dinaa ko xam di nga ko xam ndax sama maam dafa ma jàngal ni ñuy waxee si bët ni ñuy waxee si bët waaw léegi jàngal ma ni ñuy waxee si bët ñun en tant que bàjjenu gox ñun dañuy former comme mën naa ne comme ni ñuy former policiers yi li ngay xoolee nit ba xam ne kii dafa feebar wala kii am na problème wala kii am na naqar noonu dañuy xoolee suñu waajur suñu njaboot suñu biir kër je pense que waajur bu ne tamit war na mën a am regard boobu noonu loolu ci yaru maam yi la bokk di wax ci biir bët sama borom kër sax bu mënoom mi daan ñëw bu ñuy wax bu may waxaa sama borom kër am na koo xam ne kii dafa dañoon kumba sopp danaa mën daa miim na ni muy def ba waxaa borom këram jaaxal na ñoom daal si bët la ñuy waxee nandite ma ngeen xoolante waaw mais loolu maam ya ñoo ko doon def quand même yaru maam la woon man sama maam moo doon sama aawa maam bu góor waaye sama maam tegoon na ko foo xam ne fii ndax ni ñu suudee woon ni ñu déggoo woon ni ñu mënantee waxante si biir mbooloo man sama maam moo ma yar kon nag yow loolu boo ko xamee sa maam jàngala loolu soo amee sa borom kër fa sa maam jaaroon fa nga war a jaar sama borom kër sama xarit la macha allah feeñ na na ko feeñ ci nuyoo ba rek la feeñ léegi bi nga may woo léegi bi nga may woo mu xëy suba julli naa def samay awraat ba pare mu ne ma gaawal nga dem waroo tardé respecté heure ci yar tamit la bokk de Fatou xam nga maam bañal lu ma dafa am solo trop mais démb ak tey dafa utee xam nga lu tax waaw yar la waaw d'accord xam nga lu tax loolu waaw moom jot bu mu am ci këram si njabootam jigéen yu bari amuñu ko tey ku xëy rek da ngay liggéey yow da ngay xëy liggéey kii xëy liggéey jëkkër ji xëy liggéey ku dee si kër gi ku joxe éducation ci kër gi mais dinañ dellu si waat bàjjan le problème waaye nag déet man foofu bañ naa foofu waaw kay bàjjan waxal bañ ko ndaxte liggéey mënu tee da nga éduquer say doom waaw kay déglul bàjjan soo demee liggéey ndax liggéey dafa war ñëpp man bàjjenu gox la su ma xëy dama war dem suñu poste santé dama war a dem district dama war a dem jaay sama jaay bu sew ndax ñu bàjjenu gox yi yàlla xam ne foog nga dem am sew yoo liggéey si suuf pour mën a ñëw booleef la nga am sa biir kër soo ñëwee nga teel a wàññeeku sa biir kër am na heure boo xam ne bii man nga regrouper say doom regrouper say goro waxtaan ak ñoom bala ngay tëddi ndax loolu yow la war ba liggéey dañ naan yow loo doon sàmmee sa njaboot kon nag war nga ñëw toogaat sa njaboot waxtaan ak ñoom kafaax ñoom reex ñoom ndax nga waajur doo ne man maa ji sama njaboot rek ba dama yóbbu seen kit déedéet man nga ñemeñ loo sa bopp sa njaboot waaye duñ la yeb man nga bañ a nekk pas allemand boo xam ne boo duggee sa kër ñëpp daw wala bu ñu déggee sa baat rek nga gis ñëpp làkkatu ñu yaree ñu noonu waxatuma suñu maam yi jiitu woon si ñun yar ñu yar boo xam ne da ngay ubbeeku yaatu mën a encaisser ñëpp ñun suñu famille noonu la demee ndaxte boo nekkee suñ famille boo xam ne bii comme kilifa diine ñëpp fay ñëw nga bokk si famille bu mel noonu doo mën a xat foog nga yaatu ubbeeku mën a wax ak ñëpp mën a kafaax ñëpp ñun bàjjenu ko ñëwaat ne bàjjenu ko daan war suñu kaw ñun mën nañu def ak ku ne mën nañu waxtaan ak ku ne mën nañu maslaa ak ku ne mën nañu mun ñu ne nag kon nag loolu bu fekkee ne mu ngi si yow ñu tàggal la si loolu sa njaboot waroo bàyyi mu am faay d'accord naa lu muy wax de Fatou. waaw parce que bàjjen lu mu la dafa leer de même bu dee da nga liggéey dina am benn moment boo xam ne sa njaboot dinañ tase ñu bàyyi téléphone yi waaw mais d'accord voilà mais ak nouvelle génération bi bàjjen lu muy wax ne c'est dafa leer nañ je suis entièrement d'accord mais ak fu réew mi toll nii ak nouvelle génération yi nii da ngay gis jigéen ñi xëy suba ba ngoon bu wàccee ngoon leen ñibbisi këram talul sa ay njabootam téléphone la tal ak télé wala ay réseaux sociaux tal lan moo xew am na ban cas moo am non lu wér moom lu muy wax jamono bu muy wax je suis d'accord jamono bu muy wax loolu il a parfaitement même ba léegi nii parce que daf ko tàmb elle a l'habitude dañ ko si tàggat voilà dañ ko si tàggat elle a l'habitude de le faire du ko mën a bàyyi bu ko deful sax da kiy déranger mais moom il faut mu def ko wareefam la mais bokkul ak nouvelle génération yi ñun suñu jigéen yi tey ku xëy fajar 6 5 heures 8 heures nga dara liggéey wàcce 18 heures boo wàccee 18 heures lan nga tal sango rek jël sa téléphone wala tal sa télé lan boo nga xam lan ban cas moo am soo ban cas moo am lan moo xew ci réseaux sociaux yi ni taloo sax xale yi souvent la plupart ñi nekk si kër gi nii jànk rek bu ñuy demee jànk bi moo yor xale bi
jànk bi moo yor jànk bi mënul joxe éducation bu baax ci xale bi jànk bu amul éducation naka la mën a joxe éducation yow en tant que yaay waaw am na waaw non j'ai pas globalisé wax ma ñëpp de am na jànk ñoo xamante ni amuñu éducation nan la mën a joxe éducation ci xale ci sa doom mais est-ce que jànk moo war a yar doom moo war a yar xale waaw mais am na kër ñoo xamante ni looloo fa am nag déedéet jànk waru yor doom yar doom ndax jànk da koy neex mu toog bu ko neexee mu dem yow mi xam ne yaay waajur bi yow yaa war a éduquer say doom surtout ñun jigéen gis nga li ñuy dem si buñu bàjjen gox li ñuy dem si tali bi si kii maison yi porte à porte di lijjanti sëyi jàmbur yi di lijjanti doomi jàmbur yi ñun si ñun lañ koy jëkki dañ jëkki suñu bos ba pare lu tax nga dem defar yëfi ba jàmbur bàyyi sa bos fa nga jëkki sa bos defar ko ba mu baax dañ ne kii bool bu bii jiitu bu jubee yéen yi seet day jub waaye bool bi suuf bu dëngee rek loo teg mu daanu kon yow da nga jëkki sa bopp jëkki sa kër soo ko dem si biti yow mi xam ne yaa yor sa njaboot yaa war a yor sa njaboot éduquer leen ba bu ñu rombee ñu ne kii doomu kan la ñu ne waa kii kay doomu ki diw la war a ne moom rek la mën a doon moom rek la war a doon d'accord mais léegi bàjjan par exemple tey jii ci yaru maam yi par exemple sànq nee nga boo doon génn sa maam day ñëw yeb la ne la demal waaye bul fàtte fi nga bokk waaw mu ngi lay dooleel mu ngi lay def ci yow fulla aussi nga xam fi nga bokk tamit bañ a def lenn loo xam te ne méngoowul mais bu weesoo loolu par exemple lan la sa maam tamit doon jàngal ci yar ci valeur yoo xam te ne tamit def na ko ci yow sama maam bu du woon tuur yi ngay wax ne bii tudd suuf soo gën naa tudd tëram na ñaan yàlla yàlla suuf oyof si kawam muy waajur bu baax bu ma koy wax sama xol sax day tooy dafa bëgg ma ba bi ma mayee borom kër bu sama borom kër boobu ñu ngi fii géej waaye bi ñu dem di ko seeti te ngéej bi ñu romb day tëye oto bi soo ma jëkkee démarré mën a fayal mu fay mu ne ko leen da laa lay wax gudd gàtt sama set bii dénk naa la ko da nga téye sama sa set bi buggul coono buggul naqar jàmm rek la xam loolu nag mu dugg fi sama bopp borom kër parce que moom it am na yar bi ñu def ci moom waaw muy déglu mag waaw nga kan mooy sa maam ñu ne alaaxamen njigéen loo war a def lu jub tey ji bu ñu ne kii seetu alaaxamen njigéen la ñu ne kii ni mu mel nii ñu ne kii mel nii déedéet kii il faut ñu seetaat ay mbiram waaw loolu gàcce la loolu gàcce la waaw léegi mais si waxante biir bët yi tamit parce que loolu dafa amoon importance da nga daan gis xale yi bu ñu toogee gan bu ñëwee seen yaay wala seen papa wala seen maam bu leen xoolee si biir bët rek dinañ xam li ñu bëgg a wax dañ may si ndox bi wala dem génn bàyyi leen ñu waxtaan waaw loolu noonu naka la ko maam yi doon defee ci seen ay sët ak doom aussi suñu maam yi daan nañ def ñun bu ñu toogee bu ñu léebalee ba pare maam nee naa la nga léebal ñu ba léegi léebagoo léegi fàttewu ma ko di nga léeb de doo ko bàyyi ba émission xaw ma fee émission bi lay doon boobu la ñuy tëjee waaye dina ma may benn léeb ndaxte suñu maam yi li ñu doon waxee noonu si bët dafa dem ba indil ñu kersa indil ñu jom indil ñu fulla indil ñu fayda dëgg la lu am importance xam nga am sa waajur muy waxaa yow wax bu correct defante yow def bu correct du waxaa yow saaga du jël kii bu vulgaire di ko wax dem jëme si yow jàppal boobu ah kon yar yi ci waajur yi la war a commencé ci waajur yi la xale boo gis muy génn si biti di saaga yaayam dafay saaga wala papaam xale boo gis muy génn si biti def naka su noonu daf ko gisee si waajuram ndax kër gi mooy éducation de base du école de kër gi dañuy def li ñuy war a def école def war def la mu war a def éducation bu jëkk-jëkk bi mooy kër gi dañ si kër gi ndax tey jii man maa ngi nekk école bi ñuy def wax banque islamique maa seen bàjjenu ko def naa fa loo xam ne lii yaakaar naa sax seen waajur sax def ñu ko si ñoom ndaxte suñuy ñëw di jàngisee kenn sol désiré kenn du sol désiré merci bàjjan da nga am règlement boo teg waaw kenn du fa sol désiré si buntu bi la surveillante bi taxaw ku sol désiré dañu lay woññi boo ñëwee sol yére boo xam ne bi dafa gàtt boo xam ne bi correcté wul dañu laa dema changé li nga sol nga doog a ñëwaat ñëw soo ñëw sa blouse bi nga sol sax doo ubbi
blouse bi bouton bi da ngay fermer bala ngaa dugg classe. ñoo def suñu hymne. xale yi dugg. suñu poche blouse yi dafa féete nii si kanam. nee naa benn xale bu góor bu mu jël loxaam di ko def si blouse xale bu jigéen. nga dal ci kawam. ma dal si kawam. waaw amul jël sa loxo teg si loxo xale bu jigéen. macha allah. doy na waar. seen fosco yi ñu def. man maa ne leen sabat amul njëriñ. si biir école baara mbay ak ceebu jën bi doo bàyyi amul njëriñ si biir école déedéet biir école. fi ñuy éduquer. enseignement. sabat amu fa yoon. dëgg la. mooy dindi loolu. ñu def ko causerie. di def causerie si kii les valeurs. les femmes enceintes. mariage précoce waaw ñu def si yooyu ak les femmes enceintes xam nga élèves yi am na ñoo xam ne dañuy ëmb dañ leen may jëkk ñu ëmb waaw ñu def thème si loolu ba léegi sabar bi indi lañ loolu sabar du am à la place donc da ngeen di sensibiliser waaw d'accord loolu tamit lu am solo la sabar yi gaay mais élèves yi bu ñu sabarul day mel ni fos ko wuñu de ñun day suñu banque islamique dama yàlla gën def mu gën a uyu turam banque islamique lañ ko tuddee mu jàkkaloo ko sëñ Mansour Sy foofu def naa dara lu bon war a fa am man de maa ngi def loolu foofu suñu école nii nga xam ne moom nga doon wax na si xool bëti noonu suñu doom yi dañu leen war a def loolu seen bopp jàngal leen loolu xamal leen loolu man sama goro sax bu ma xoolee ma xool ko am na xool boo xam ne bu ma ko xoolee dina xam ne man dina xam man lan laa wax. Badiane est-ce que duñu xoolante après ñu xoolante. waaw mais Badiane Fatou Badiane lu mooy dafa am solo mais Badiane est-ce que xam nga ne am na way jur yoo xamante ni ñu ngi koy def ci seen doom mais bu ñu génnee ci biti ñu am beneen melokaan est-ce que doo bàyyi ci biti bi. non Badiane fu muy wax dafa am solo de mais léegi xale yi ñëw dëgër bopp Badiane. xale yi ñëw dëgër bopp. loolu am na de loolu mooy problème bi nag. waaw léegi nag ci kaw dëgër bopp bu noonu ngay teg sa baaraam Badiane ñu teg foofu noonu suñu baaraam dem xooli page publicitaire dellu si waat si plateau bi incha allah pour yeggali émission bi. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. ñu dellu si waat seen plateau sunu kaay yi sunu label TV ñu ànd ceeg Badiane Maymouna Gueye di waxtaanee lépp loo xamante ne moo jëm ci yaru démb ak yaru tey je pense que wax na fi lu fi jot am solo surtout que ni waajur yi aussi dañoo war a nekk exemple ci seen doom yi xam naa dinañ ci gën a xuus ci biir semaine yi attitude yi nga xam ne parents yi moom la ñu war a am pour mën a am donc une bonne influence ci li nga xamante ne moom mooy seen doom yi balaa ñu doon donc dugg page publicitaire yéen a ngi doon waxtaanee ci li nga xamante di jëlu la modernité yow éducation moderne daal nga jël mu ngi man maa ngi ci Badiane traditionnel wala ma nekk ci yow tradition baax na ma bàyyi ma nekk si digg bi rek comme ni ma nekkee nii si digg bi en tout cas daal man xam naa Badiane kay moom mooy éducation moderne moom daf ko moom yëfam la éducation traditionnelle bi waaw parce que loolu lañ koy yaree moom loolu luñ ko éduqué loolu lay éduqué mais Badiane éducation moderne bi bu ñu ko tuddee noonu bu léegi exemple xëy na tamit mu ngi ciy cof waaw dëgg la moderne nii moderne Badiane yaa ngi cof si moderne bi waaw loolu lu mat a wax la ndaxte li xam ne moo amoon démb am na lu bari soppeeku fu mu nekk nii soppeeku waaw li maam yi daan yare am na parents yu bari yoo xam ne dañu démissionné
dañoo démissionné. dañu démissionné. waaw bàjjen ñi ngi yar tamit de. de am na parents yoo xam dañu démissionné. waaw mais ñi ngi yar tamit. ndaxte yow bu fekkee ne da nga am sa doom. moom bu waxee waxam ngay dégg bàyyi sa wax suulu. loolu démission la si biir famille. ma ne sama waa kër man sama doom boo demee ba bay jàdd dinaa demaax yow ba mu tàng jër ba ku nekk xam ne dem naa ak yow. am na foo xam ne foo nga defanteex ñoom. mbaadu. am na foo xam ne foo nga defanteex ñoom. soo paree da ngeen àndaat. ngeen àndaat. waaw. nga xam ne mag ñi daan nañu wax ne ëpp baax na si laax bu tàng. des fois nga ëpp de ah. léegi mu ëpp bu baax sax. di jëlu nangu nga ci ëpp boobu noonu moom neen day dem ba jeex. waaw ba mu tàng après ngeen dellu si waat c'est la famille. waaw lépp ci yar bi la. waaw lépp ci yar bi la. mais fu mu naan yar dem ba parents yi tey am na. lu bëri lu changé parent benn bàjjen jox ko benn boo xamante ci bët yi amatul. déedéet am na kay. fan am na. yow chaque jour fii mu xool ci biir bët affaire de nandite te doo naan te doo ko. am na de da nga ne bëriwul mais am na. yar bi ñu ngi bon. way jur yi ñu ngi yar ba léegi. way jur yi ñu ngi def seen. waaw léegi yaru léegi bi naka la. par exemple nan la naka la ñuy mais xale yi ñoo dëgër bopp si boppam. comprendre nga mais way jur yi ñoom ñu ngi yar seen doom comme il le faut ñuy joxe seen aide. waaw léegi naka nga mën a définir yow di jëlu yar pour yow yar mooy lan yar bi. nga joxe éducation bu baax sa doom. naka ci na loolu mooy yar. waaw. bàjjen bàyyi léegi nag yow nee na nga joxe éducation ba xam naa ne bàjjen moo la gën a doon nandite bàjjen tey bu ñu la ne woon lan mooy yar bàjjen loolu naka nga koy càmbare. yar daal ni ma ko mën a waxee mooy man mii comme nga tey sama maam dugal yar na ma yar bu baax yar bu baax bi mooy comme ñun suñu religion bi ñu bokk ñun soo xëyee suba war nga sangu ba set cet mi waaw bëgg sa bopp sangu ba set boo sangoo ba pare nga jàpp julli mooy dangaa war a fonk sa diine soo jullee ba pare war nga dem sa koo xam ne kii moo la mag si biir kër gi nga ñëw nuyu ko sukk waaw sukk bi amatul kat sukkatul may ndox ba sa kër sukkatul Fatou nga nuyu ko am na de même boo sukkalee sax am na noo xam ne moom boo ko mayee ndox dañu xam ne kii am na yar. waaye may ndox na nii. ne jodd nii. ay di jëlu bàyyi yooyu. ay baaxul. donc maanaam daal yar mun nañ ko waxee comme par exemple ay valeurs. yoo xam te ne dañ koy def si nit ki. ay valeurs ndax mu mën a dund ci société bi. waaw ay valeurs yu ñu def si nit ki la. te loolu bu demee ba màndi si nit kooku. gisuma lu ko mën a changer. waaw d'accord mais valeur yooyu dañul bu ngi valeur yooyu dañul. dañul mais valeur yooyu déjà nga ne dañul dina ñëw ci yow dañ na léegi maanaam valeur yooyu ñu doon def ci nit ki lan la indi woon ci société bi maanaam tey ji valeur yooyu lan la taxoon daal nanga la taxoon société bi mel. valeur yooyu bi mu amee si suñu jamono yooyu. yan mooy valeur yi sax valeur yi ñan la valeur yi mooy fulla jom am diine am kersa. li xale yi amatul léegi kersa gi. am kersa. am écoute. dégg waajur bu lay wax nga dégg. dal tey déglu ko. sa ku la mag buy wax ak yow nga déglu ko. loolu am solo la. xam nga mag ñi daan nañ def bu njëkk bu fekkee ne da nga génn sa kër nga def benn dégâts si buntu kër. ñun suñu dëkk fi sama kër dëkk maa ñuy wax Thiawlène. Thiawlène si Rufisque. li tax ñu tuddee ko Thiawlène. Thiawlène mooy caw ngay caw. quartier bi noonu la ñu ko tuddee Thiawlène. waaw li tax ñu tuddee ko noonu. képp ku génnoon sama kër tey. dem si mbedd bi. def naka sunu noonu. soo rombee beneen kilifa si beneen kër. dafa yeef moom nga def loolu noonu. day jël yaram dóor la ba nga bëgg a dee. caw bañ tuddee leen caw la ba nga xam ne lii nga def du noonu. sa yaay du mer. sa papa du mer kenn du mer. waaye léegi ko dóor doomam mu indi problème. mu yóbbu la police. quartier boobu ñu tuddee ko Thiawlène. moo tax gis nga foofu. boo fa demee ay xale yi am valeur yi nga fay fekk. ñu am diine. sàmm seen ngor. moom nga fay fekk. macha allah donc daal valeur yooyu taxoon na ba société bi. amoon na beneen xar-xaru kanam bu mu amoon bu dul ak. xar-xaru kanam léegi. léegi société am nga léegi parents yu bari génn nañu àdduna. ñi fa nekk xale yu ndaw lañ.
waaye am na ay benn yu des. yu des de yoo xam te ne ba léegi ñoo ngi valeur yi. yaay booy tamit surtout yaay booy ñu ngi ci kër gi. waaw. si. léegi nag tey jii nii di jëlu bàjjan bu ngeen doon xool yaru démb ak yaru tey naka ngeen ko mën a càmbaree est-ce que yaru démb moo gën bu tey wala bu tey moo gën bu démb naka wala yëpp benn la rek. saa yaru démb de moo gën fuuf yaru tey. bàjjan bu dugg si yooyu nag bàjjan moo gën fuuf yaru tey. bàjjan ba léegi yar mu ngi si ba léegi yar mu ngi ci bàjjan bu dugg si yooyu. am na ay exception nag. am pagaay yi si ëpp. am pagaay yi si ëpp yi démb yi moo gën fuuf. am pagaay mais ba léegi am na léegi xale. sooy waxaa moom du taxaw déglu la. am na xale yoo xam ne booy wax ñoom du ñu taxaw déglu la. waaw loolu am na. xaaral ma ñëw. wala nga wala ñu ne la xaaral. kaay ma wax la nangam ak nangam wala sama am nu mbokkee diw diw ko diw ñu ne. pour nettali ko. man daal yaay dama yàkkamti ndaxte fi mu ne nii seen affaire yi maam yooyu. bu ma ci dugal talu ma ko. bu njëkk daaw wax ak sa doom mu yëkki loo xam. léegi dañ koy def wala nga wax sa yaay wax pare nga ne sama yaay de ko mos a def rey na la. ku ko mos a def toll sa kaw. bàjjan. ñun suñu waajur daañu wax ak seen doom yi di saaga. man sama kër kenn du saaga. kenn du saaga loolu tamit waajur yi war nañ ci bàyyi xel di wax ak sa doom di saaga comme li bàjjan wax rek bu génnee day saaga. man sama doom bi ñu koy tuddee sama maam Alaaxima Njegéen. bi ñu ñëwee dañu ñun day jëriñu jox benn conseil. nga xam nañ kii di nàmpal xale bi. du mas saaga. loolu sant yàlla. ku nekk daa waroon di xam fi nga bokk. ba yenn yi doo ko def. nit ki da nga xam foo bokk. xam fooy teg sa tànk. xam nga looy wax. xam nga looy jëf. lu am solo la. mais tey jii nii bàjjan comme ni nga ko waxee waaw di jëlu vas-y balaa may kiiwal bu mu ne éducation de moo gën éducation bi moom nee na la fuuf dala ca tagal fuuf yow da koo bañ waaw mais fuuf bi waaw da koo bañ non man loolu kay moom waa léegi aca waxal lu tax nga bañ loolu fuuf bi moo gën fuuf la la ci tagal dafa yéeme parce que actuellement ni ba léegi nii moo gën fuuf waaw yumpa bàjjan bu njëkk am xale yi am xale yu jëkk yi amoon nañ kees léegi xale yu jëkk yi léegi amatuñu kees du ñëpp am na exception loolu am na exception waaw te bëri nag te amatuñu kees mu bëri nag exception mu bëri nag mu yaatu nag amatuñu lu ñuy rus amatuñu lu ñuy jomb soo gisee tey jii nga dem si benn milieu comme làmb jeex benn événement bu am tey ñu defal ko ba mu baax xale yi jël toj yàq rajaxe loolu éducation bu baax la déedéet mukk loolu li ñu ko defaree tey jii bu ñu demoon def li ñu def génn ndànk dem la ñu waroon def defaraate foofu du xajul feneen kay lépp ci yar bi rek di ci léegi xale yi nangatuñoo dem tool bay tool de moom amatul yaay booy xale yi nangatuñoo bay tool am na tool de am na waaw tuuti na dëgg na parce que day li mu gënoon a yaatu waaw wàññeeku na léegi wàññeeku na nag daan bay léegi tabax nañ ko ay kër am ku nekk am fi ngay tee donc yow nañ ko ay kër man mii di wax ak yow su ma naan jàngi ba wàcc xam ne ngoon du ma gont sama yaay jox ma añ ma yóbbu tool sa ginnaaw base ba su ko sin boobu sama maam mi ngi bay bësi su ma demee foofu du ma yóbbu añ bi dañ ñibbisi de dañ ne maa meemu na mën a mun a waar bi ba waar bi yaa koy bay dinaa ko bay ba mu jeex soo nga ñibbisi te yaa ngi jàngi te maa ngi jàngi Fatou nag ah te mu ngi jàngi bàjjan doon jàngi nag 1960 yi 1980 yooyu noonu léegi nag non actuellement lan la lu xew waaye actuellement lu xew nouvelle génération la ñu nekk comprendre nga mun nga yar sa doom bi moom lu muy wax ni d'accord je suis entièrement d'accord avec lui mais mun nga yar tey fu jamono bu ñu tey mun nga yar sa doom mu dëgg la boo foo ko loo ko wax loo du ko wax loo foo maanaam nga yar ko mu yem foofu sans autant nga door ko parce que lépp éducation maanaam éducation bi lu mu dafa moderniser lu mu ko moderniser ne ak fu réew mi toll ne ak jamono nouvelle génération bi foofu laay waxee léegi yow nga jàpp ne ñoom lu ñu doon éduqué woon mais ba léegi éducation mu ngi si waaw ba léegi éducation am na moom gis nga jamono ji ñu toll nii li tax problème yi bëri li nga gis yëpp nga di ko gis ñàkk éducation la yar bi ci yar bi la ñàkk éducation la ndax tey boo ne tey jii naa def lu ma neex jamono bi dafa changé léegi dafa évoluer
ba lu ma neex laay def. lu ma neex laay def ndax foofu jàmm na fa am. déet du fa am du lu la neex def de. gars yi la moom la gis bàjjan loolu la gis. déet du lu la neex nga ay genre Modou yi nii loolu la ñu gis de. lu leen neex la ñuy def. Fatou am na jigéen ñoo xamante ni genre Modou yi ma ne dama leen seet mu ne ma yii xalaatuma ko doo ma seet si. non Moussa mooy wax loolu mais Modou moom daal naa yegg si. non exemple la jigéen waaw jigéen yi yaa wax jigéen yi non man soo góor du suñu kër. dañu la ko wax kon nga xam moom la la bàjjen wax ay exception maanaam am na benn waaw mais yow li nga koy compati ni di la koy coppati kay am na kay mais ça dépend ci génération bu mu tombee la xam nga bu njëkk tey bu nga ko doon bëgg tey day ñëw seen kër bàjjen a ngi toog yaay a ngi toog papa a ngi toog nijaay a ngi toog ñu ñëpp a ngi toog ñu teg suñu attaaya wala suñu meew waxtaan dañu xam ne kii suñu doom ji moo ko fii de. waaw waaye ñun ñëpp dañuy toog. amul wéet. amul wéet. soo koy gunge. doo génn buntu kër gi fa nga sa buntu kër ngay am. na ko ba beneen yoon. tey ndax loolu am na. naa mukk Adja waxal. l'éducation moderne du yow nee nga dafa moderne. man sama kër amee léegi noo ko xamee loolu ndax loolu amatul. nee naa leen jigéen du doxaani. jigéen du léegi dañuy doxaani. dañuy doxaani te jigéen du doxaani. jigéen góor moo war a jóg labati jigéen waaye jigéen war du ñëw fekk góor xam nga mais da koy seeti rek da koy seeti mag ñi déedéet mag ñi nee nañ jigéen du rëbb mu sooy jigéen rëbb bi sooy ba dañoo bëri pexe gis nga jigéen dafa war a toog si këram ki koy bëgg a ñëw si këram yaayam xam ne kii moo koy seet bu ëllëgee ñaanu yàlla dara de waaye lu mënti am dañ xam ne diw la diw moo fi doon ñëw waaw léegi da ngay koo xam ne ki loolu da ngay kii mu naan kii la nga xam ne ko war na lor du xam kuñ ko laaj mu naan di jëlu la wala Modou laak wala kii kilo la man nee naan sama kër man yàlla def na man ñaari doomu jigéen laa am macha allah ñetti doomu jigéen sax laa moom laa am ñi si des ay góor lañ keneen ki def aar mu ngi nii si sa bopp nii la moom lay def rasta yi ma ne ko dinaa jël yëy si ngom fekk la ngay ne la ma tey ko sa bopp wat la parce que surtout allah ma njëriñ waru rak. bàjjen nag ma yaay bu def loolu. waaw rasta yi bu dee mu ngi koy entretenir kay mu set garaaw. entretenir man nee naa leen seen papa ba mu fiy toll. bopp bi daan na sëq de. waaye da koy defar ba mu rafet. am diwo boo xam ne moom lay diwoo diwo spécial boo xam ne moom lay diwoo. dañoo bëggoon seen bopp nag. bëggoon seen bopp. ba fi may waxee nii noonu la mel dafa bëgg boppam. kon nañu roy si maam yi. d'accord def li maam yi daan def bàjjen d'accord. lu daal léegi xale yu jigéen yi bëgg dem di seeti xale yu góor yi pour lan. bàjjen dañuy toog waxtaan rek. dañuy toog waxtaan rek. déedéet am na ñoo xam ne loolu yóbbu leen de. loolu moo leen di yóbbu bàjjen yóbbu leen de. loolu kaa la tey jii. bàjjen moo di yóbbu kaa bàjjen amatul léegi de. yow boo demee ba xale bu jigéen. jël lu mu waroon a sol. jël parfum mu waroon def ci boppam. jël ko di ko may góor. ndax góor gi mën a sekka góor surtout Saint-Valentin bi ñëwee man foofu sama xol bi day jeex kii la def fii léegi kii la février le 14 février prouver sa amour loolu pour lan amour prouver sa amour xale yi xam ne seen bopp yi ndoxas ne ba jën nag loolu daa aay nag kay pour prouver sa amour ngay kii yooyu noonu ba jën bi loolu ci ay suñu waa école nee naa leen xale bu jigéen bu su ñàkk fayda ba góor defal naka su noonu kuus sax du la ko mën a jox kuus pour doom bi kuusee doom bi du la ko mën a jox waxtuma ordonnance ku si sàggan ba xale yu góor defal naka su noonu mu continuer di jàngi yow nga def di jàng di yor sa doom xam nga loolu coono la loolu may leen ñaar téeméer yi leen di may nañ ko dajale bu mat fukki fan yaay may ma 100 francs ni yaay may ma 100 francs dajale ko ba fukki fan ñoom may ko ku jigéen ku jigéen ko defe ne mu ngi loolu fekk yorul dara na ko yorul dara nax ko en tout cas ñu gis ne donc man dama féministe de jigéen ñoo war a am fulla am fayda seen bopp non dëgg la bàjjen wax nga dëgg keroog def nañ tour des écoles Guédiawaye ñu xool écoles yi xam ne ñoo gën a bari ñu enceinte si biir école yi ña ñoo leen di enceinte xale yi seen morom yi wala prof yi wala ci quartier bi am na prof yu ñàkk fayda yoo xam ne yow nga war a éduquer def loo xam ne lii moo ñu la gisee ñu wax accam loolu professeur war na ko ba daw dinañ ko kaa am na élèves yoo xam ne yi tamit ñoom seen bopp entre élève ak élève
man mas nañ ma woo benn jour boo xam ne bi gardien moo ma woo. année def na ñaari at si ginnaaw. bàjjen kaay. mu ñëw mun na ma xoolal fekk ñaari xale fekk dañu woon dañuy réviser. ci biir révision def nekk su leen neex. gis naa tamit élèves yoo xam ne dañuy luye seen néeg. luwe néeg élèves néeg suñu génnee nii la ñuy def signe nii. nii mooy lan waaw ñii ñuy def nii mooy lan. kaala mooy lan. lii daal daan xool ba xam li tax ñuy def li lan la. benn xale bu daan toog sama boor dem fenn. jékki-jékki rek borom ma gis poto lampe ba xale bi oo ko def ko nii. nga xam ne foo jëm. mu nekk la moom a oo ma ne ko waa baax na. ba bàyyi ba mu dem mu jox topp seen ginnaaw. bàjjen nandite la nag. topp seen ginnaaw. ba dem gis xale bu jigéen foofu mu dugg ñu bind fa RV. RV mooy la. rendez-vous waaw. day na waar foofu lañ doon jëlee ma ñëw oo suñu kii boobu tur bi nga bañ moo wax. moo tax mën nga wax tur bi déedéet. mooy ma dem kii xam ne moo nekkoon suñu kii surveillant. ma ne ko danga bëgg rek nga may ma dara. mu ne ma ne ko ñëwañ dem. mu ne yow de loo may oolu am solo la. ma ne ko dinaa yóbbu ba si buntu buy bind RV. soo demee bu ma la ko joxañee. xamuma la. ma dem ba sa buntu ba naka bii laa bëgg nga ubbi ko xool fi xew. oññee ko waat. bi mu ubbee dafa fekk xale yi nekk su leen neex. mu jël caabi. tëj si ginnaaw. dem ooy seen parents. tëj leen ne comme que si lii ngeen nekk seen waajur jàngal soo nee leen pour ngeen jàng si def leen dara lu dul. di ñëw def lii. léegi tool li ngeen yeggal li ngeen def maa ngi ooy seen parents. keroog loolu dakk. waaw ndax parents yi dañ ciy jóg. ndax sa doom bu jógee war a jàngi école. nga yaakaar ne mu ngi jàngi. mu sol yëre bu yiw. dem ba si yoon bi. pour dindi la mu soloon. dëkk jiital na lu bon. dem def lu ko ne avant mu ñëw école ñëpp bala ma ñëwaat si kër gi toog na pattaara. mel ni sant ni touche daful dara. parents ñoo war a vérifier seen doom. ñoo war a vérifier seen doom. man sama kër sama doom bu jigéen bu mag. xam nga kër boo bëggee mu jub rek da nga am foo koy jaarale. dama ne sama doom bu jigéen man sama yaay bi ma si tolloo dafa ma bàyyi woon ak samay rakk. kon nag yow yaay seen mag. yow yaay veillé si ñoom. man dinaa veillé si ñoom waaye yow yaay veillé si ñoom. ndax bu ëllëgee ñu xam kan mooy seen mag. seen mag bu jigéen boobu. mooy veillé si ñoom boo waree jàngi dina xool heure bi nga génn si kër gi. dina xam heure bi nga war a dellu si waat si biir kër gi. te loolu am solo la. ndaxte gis nga kër. da ngay jël kii mag nga jiital ko. ñun loolu la ñu xam rakk topp mag. kii mag nga jiital ko. jigéen ñeneen ñi si topp góor jigéen ñi topp si ginnaawam. yow yaay neutre. bàyyi ak ñoom. di leen di encadrer. nga tey ñu respecté seen mag. xam seen mag lu mu bëgg. xam fi ñuy teg seen tànk. lu am solo la. loolu yëpp ci yar bi la. waaw léegi moom amul léegi moom ku am koppar rek. même bu dee caat nga am xaalis bàjjen. am na parent seen emploi du temps seen emploi du temps ak pare ko yor ñu taf ko ci frigo wala ci bi xam lu ñuy heure bu ñuy dem la école wàcc heure bu muy wàcc. kontu naa waajur buy xool njabootam ki si ëpp alal mu considéré ko bàyyi ñu si des loolu jaxase famille la. yàlla mooy indi wërsëg. te ko fu ko neex la koy jaarale. mën ngaa am bañ a am wërsëg. da nga yor jikko bu baax. jikko bu rafet. wërsëg boo ko amee. ngay mag muy rak boo amee da ngay dimbali ñi si des. ñi si des waaw. da ngay dimbali ñi si des. ndax doone am naa xaalis rek. ngay baggi si kaw nit ñi. sa yaay topp sa ginnaaw di kii loolu day tas famille. day tas famille. loolu baaxul. loolu moom baaxul bàjjen waxtaan bi neex na torop nag comme niñ koy waxee rek benn waxtu bi moom daf ñuy tënk xam naa li nga bëggoon a wax yëpp jotoo ko wax mais balaa ma lay bàyyi di nga ma léebal de bàjjen. waaw dinaa léeba waaye bala may léeb dama bëgg a wax ci parents yi daal. ñu xam ne njaboot dafa am solo. ndaxte am na ñoo xam ne ñu ngi am njaboot te mënuñoo am njaboot. dëgg la ñuy faju fu ne ñu fay dugg pour am njaboot te mënuñoo am njaboot. kon nag bu la yàlla dimbalee du lu sa gën du sa mbaax. du sa kawe. yàlla moo dogal nga am njaboot. kon boo amee njaboot da nga siy veillé def si la nga sa war a def. def si la nga sa war a def. bul xool ne kii am na wala kii amul. boo leen yoon ñëpp. bàjjen ñu ngi ci de. boo leen ñoom ñëpp ñu ngi ci de. te waajur yi kii doom yi fonk seen waajur yi. ndax la yàlla waxoon ba léegi moo fi nekk.
yi nga waajur boo ko toppatewul la faalewloo ko néew ma doo am de waaye sa am gëmu mu barke d'accord Badiane léegi nag waxtu bi daf ñu tënk donc xam naa suñu réalisateur bi Bill dama lay ñaan rek may ñu benn 1 minute rek Badiane léebal ñu ci léebu maam yi benn bu gàtt rek Badiane du ma la bàyyi te léeboo nag waaw ba ñu sant yàlla jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm léeb bi maam naa wax léeb nag léeb bu wax la rek ndax buñu daan toog dañu daan wax naan gis ngeen seen maam diw ñu ne maam gis nañ suñu maam diw de mu ne gis lu muy solo ah moom la ndoko di rafet lay sol garaam bu rafet lay sol waaw sa maam bi dëkk fële lu muy solo ñu ne maam daal kooku lu gàtt lay sol yëre yoo xam ne yaram yëpp lay nekk si biti suñu maam nañu waaw ñaar yooyu ba ngeen si taamu dafay ñu ne maam ñun ñi kii sol yëre yu réew yi te xam ne bu jógee tey jii dina mën a dem ba Tiwaawan wala dem beneen kër te dara du ko fi fekk waaw ñu ne maam kooku la ñu àndal macha allah ba def suñu maam day tàccu jënd biscuit jënd meew jënd lu xam ne dañu bëgg rek dañu jox mu bëggeel leen ñun suñu maam daa ñu fekk ñu toog sans ñu def dara suñu jàngee ba pare waa julli ngeen ñu ne julli nañ ba pare mu ne waa leen moo des ñu ko maam da ñun ñu ngi toog ni mun a xaar leen na wuti li ngeen def xaar leen bu ñëwee dem jënd boisson jënd lu mu war a bégale xale yi rek ñëw tegal ñu bu année bi bu kii yi ñëwee nag bu résultat yi ñëwee nag composition yi ku amul moyen dootoo bokkati si lii may def parce que ku ne di góorgóorlu pour jàng macha allah Badiane donc mu ne woon li nga xamante ne moom lañ leen indil tey ci seen émission sunu kaay yi ñu waxtaanee toute la semaine li nga xamante ne moom mooy éducation tey ñu doon xool éducation maam yi ak tey daan ci dalal Badiane Maymouna Gueye bu Guédiawaye di nekk si district poste de santé bu amoo tefes waxtaan bi neex na lool waaye dañ koy tënk ñu bàyyi la nga tàggoo maa ngi nuyu nag suñu ICP yi di nuyu suñu sage-femme yi di nuyu suñu la présidente Ami Sy Aminata Sy di ko ñaanal yàlla yéen bi yàlla na oyof amiin di ñaanal waa district ñoom madame Diop madame Ba ñoom ñëpp yëngoo ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal yàlla na yéen bi oyof te ndam yi daan am si géej waaye yàlla def ñu am lu ko raw incha allah amiin te ñun ñii bàjjeen gox yàlla may ñu wér ak kantan gu ñu mën a liggéey bi macha allah amiin di gërëm sama borom kër nag borom kër gi moom du ko fàtte moom la ubbee moom lay tëjee macha allah di ko ñaan yàlla mu fan ak wér amiin ndax lu ma man si bàjjeenu gox tey ak fu ma egg si bàjjeenu gox moom moo ma jox ndigal dëgg la moo la doole kon ñëw tey bi sax moo ma ñaanal moo la ñaanal ne la demal na amiin moo tax émission bi neex na macha allah mu doy kon Badiane Maymouna Gueye di jëlu dama lay tàggul donc jël sa tàggu boole ak sama tàggul voilà di remercier voilà Badiane Maymouna Lo bi nga xam te ne moo ñu boole ak yow macha allah di remercier ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi seetaan sunu Label TV et plus particulièrement seen émission sunu kaay yi 10h ba 11h suba ñu jox leen donc dig daje à la même heure ñu xuusaat ci li nga xamante ne rek mooy éducation yi ci beneen pàcc jaajëf. Thank you.